mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne bu ngeen ko déggee ngeen xam ne nag parfois ñun jigéen ñi moom dañoo xaw a capable trop nag wax dëgg fa yàlla donte nag des fois ma daal di faral jigéen yi mais parfois nag dañuy capable trop te loolu baaxul. waa ji nee na moom yàlla dafa def mu amoon aawoom bi nga xamee ne am na aawo nee na mu daal di sëy ak moom bien vrai que ñoom ñaar mësuñu am ay jafe-jafe mais yàlla daal def na ñoom ñaar am nañu njaboot mais nee na ku ne xam na ne ñun góor ñi moom parfois bu ñu sëy ak yow des années et des années li nga xam ne moo di ngor ga moo fay des waaye nag wax dëgg fa yàlla d'habitude comme ni ko góor ñi di waxee chaque jour daal nga daal di sëgg ci ceebu jën loolu neexul bu tayee sax nga daal di ñam suppu kànja suba nga ñam maafe dafa daal di neex mais nag wax dëgg fa yàlla des années et des années nga sëgg ci benn plat ceebu jën rek neexul. nee na nag bi mu demee ba yàlla dimbali ko moom mu dem ba mën a takk ñaareel ndax nee na bi nga xamee ne décidé na pour takk ñaareel xam na ay coowal jigéen nee na dafa décidé ne ñoom ñaar kenn ku ne mu daal di lay beral sa kër ndax nag bëggul boole leen ci benn kër ñu koy indil ay jafe-jafe ba dootul nekkati à l'aise ci fa muy liggéeyee. nee na bi mu demee ba nga xam ne saytu na boppam xam ne léegi daal pare na financièrement pour mën a am deuxième femme te it bu ko takkee dina ko beral këram mook aaw bi ñu bañ a jote dara bu ñu bëggee masla bu ñu bëggul masla aussi mënu ci dara en tout cas kenn ku ci ne daal li mu warloog yow dina ko def. nee na nag ci la daal di demee décider waxtaan ak aawoom ne ko dama bëgg a takk ñaareel. nee na nag bi nga xamee ne waxtaan na ak aawo bi ne ko dama bëgg a takk ñaareel nee na aawo bi merul kontaanul wan na ko ne daal soo bëggee takk man mënuma laa teree takk mais en tout cas takk bi aussi gënaluma mais nag comme dangaa bëgg a takk takkal. nee na ñu waxtaan ci ba daal di tënk nee na mu ne aawo bi xam naa ne sax première njëkk bi yow laa koy may. nee na aaw bi d'accord ak moom ne ko amul benn problème soo ma mayee première njëkk bi dinaa ko jël waaye nag nee na xam nga rek jigéen lu mu nangu aussi du tee mu sànni la ay baat yu sew mais nee na ba tey garaawul malgré aaw bi sànni na ko xeer sànni ko ay yenn baat yu sew yu metti yi mais bon gérer na ko parce que nag comprendre na c'est pas facile loo xam ne yow kese yaa ci nekkoon di gérer ñu xëy un bon jour bëgg la ko partager loo du yomb mais ne ba tax na bi nga xamee ne aaw bi mi ngi doon sànni xeer di wax ay wax yu sew ci suuf moom dafa gérer rek daal di bàyyi mu sedd te xam ne après quelques mois de mariage bi xëy na aaw bi dina giif ma ne ko ca cey. nee na bi nga xamee ne mook aaw bi waxtaan nañ ci mu préparé li muy préparé ba pare nee na nag xale bu jigéen boobu mu doon takk ñoom ñaar yàgg nañu mais nag doxaan bu civilisé la ko doxaan maanaam aaw bi musul sib ne sax moom mi ngi ci relation tellement que daka tegoon ci yoon. nee na nag bi mu paree mu dem waxtaan ak mbokki ndaw si daal di koy may. bi nga xamee ne may nañ ko nee na yàlla daal di def mu def comme na mu waxee woon bi nga xamee ne nag muur na ndaw si muy sëy si ci këram la ko muur maanaam kër gi nga xam ne fa la aaw bi nekk fa la ko wàcce bi mu ko fa wàccee xew li muy xew ba pare ba mbokkam yépp dajaloo ndax këram googu la ñépp miin te kër googu it moo gën a yaatu foofu la ñu war a xewee. nee na jouru céet gi ci guddi nag la ñaareel bi daal di dem ca këram gi nga xamante ne fa la koy yóbbu fanaanu fa sax jouru céet gi ndax mi ngi fa fanaan rek jour bi nga xamee ne lañ ko muur mu sëy si. nee na ñaareel bi mu yóbbu ko ci këram daal di ko fay teg defal ko tamit lépp li nga xam ne rek war na ko koo defal. nee na kii di aaw bi aussi joxoon na ko takk dënn ndax dem nañu ba benn moment aaw bi laaj ko takku dënn mu daal di ko koy jox. nee na nag bi mu takkee ndaw si comme ndaw si bi mu koy takk jànk la woon nee na muy préparer pour daal di jël ndaw si mais nee na wax dëgg fa yàlla mënul woon a fexe ba daal di jël ndaw si. nee na nag affaire bi nekkoon lu metti lu difficile nee na benn moment sax wax dëgg fa yàlla moom ci boppam dafa jaaxle. nee na nag bi nga xamee ne mënul fexe ba jël ndaw si nee na mu daal di bàyyi noonu mais comme quoi que ne leeralul aaw bi dara ne moom mook ñaareel bi ñoom ñaar sekk guñu dara. nee na bu aaw bi ayee mu jugi muy dem di fanaani ci aaw bi mais avant mu doon fanaani ci aaw bi nekkoon na ak ñaareel bi ànd nañu lune de miel def nañu li ñuy def mais ba tey en vain. nee na bu tëddee que ñaareel bi ay préliminaire rek lañ doon def parfois sax mu bugg koo pénétrer mais daal Ablaye Njaayam bi ngeen baal ma noonu la ma ko waxee
nee na du doon sentir dara te it mu nekkoon xale boo xam ne ku mu bëgg la wax dëgg fa yàlla xamul lan moo ko causé nee na moom ci boppam nag mu dem ba ci biir mu ne xëy na stress ak pression xëy na moo tax ne ba bu nekkee ka ñaareel bi ak peut-être envie bi mu am si ñaareel bi xëy na mooy tax à chaque fois bu nekkee moom du mën a yëg boppam. nee na nag mbokku internet yi par contre su demee ci aawo bi wax dëgg fa yàlla moom day la mu mënoon démb ak bërki démb da koy mën ci aawo bi. nee na nag ngeen baal ma mujj gi pour satisfaire ki nga xam ne moo di ñaareel bi mujj gi ay baaraamam la doon jël di ko sekkeek kii di ñaareel bi pour daal di koy satisfaire. nee na nag ñaareel bi benn jour daal di ne ko yow depuis des mois man ak yow ñu ngi sëy mais daal ay préliminaire rek la ñuy sekk wala des fois nga jël sa ay baaraam di ma ko jéem a pénétrer man sax xam naa ne moom samay mbokk dañoo jàpp ne rek magum jëmm laa moo tax nekkuma fi di lijjanti ay tëdd ak ay laabaan mais nag wax dëgg fa yàlla bu ma sañoon nga daal di jóg sa bopp nga xool ba xam dañ laa takk xala wala déet. nee na nag bi ko ñaareel waxee loolu mu ne ñaareel bi déedéet kenn takkuma xala parce que suñ ma takkoon xala su ma demee ci sama aawo duma ko mënal dara lii xam naa sûrement stress la wala am daal loo xamante ne peut-être mi ngi may yoot mais vraiment lii moom du takk xala stress la rek mais daal soo nangoo yàlla baax na mun na am benn moment dina dem ba deñ. nee na nag ñaareel bi topp ko di ko wax naan ko demal nga faju lii est-ce que du xala mu dëgër bopp bañ ndax nee na mënul woon a imaginer xala la ndax moom ci boppam bu demee ci aaw bi day yëg boppam léegi kon mu ne moom affaire bi du xala xëy na peut-être moom moo amee stress wala mu am ay xalaat wala mu am pression boo xam ne mi ngi koy dund ba tax na bu nekkee que ñaareel bi mënul yëg boppam. nee na ñu dëkkee noonu ba presque ñu am 1 an de mariage moom ak ñaareel bi nee na ba tey 0. nee na nag bi nga xamee ne am nañu 1 an de mariage nag nee na ñaareel bi daal di koy dëj nag ne ko léegi sëñ bi xam nga lan la lii moo mën a nekk man sonn naa ba nga ma takkee ba tey satisfaire oo ma amaloo ma benn njëriñ dama sonn ci baaraam yi may baaraam ngeen baal ma moom noonu la ma ko waxee nee na ndaw si wax ko loolu ndaw si nag ne ko wax dëgg fa yàlla sëy boo xam ne baaraam kese la loolu taxul woon may sëy ndax man sa wàllu bopp dama bëgg am njaboot bu ko yàlla dogalee su fekkee damay sëy ak yow dañuy sëy normal teg ko si yoon bu ma waree am njaboot ma xam ko bu ma ko warta am ma xam ko mais nag di chaque guddi su ma ayee rek nga may baaraam ba ma sonn wax dëgg fa yàlla loolu mënatuma ci dëkk. nee na nag ñaareel bi menacé ko ne ko léegi soit dangay dem nga faju wala soo nanguwul a faju man sama wàllu bopp yaay ki may sama baat ma dem xooli góor goo xamante ne mënal na ma dara ndax nag duma nangu pendant 1 an ma lay muñal boo demee ci sa aawo nga def ba mu baax boo ñëwee ci man doo ma defal dara lu dul sonal ma witt ak ay préliminaires yu dul jeex ak ay baaraam te lépp lu ma war a def naa ko wax dëgg fa yàlla kon sëy bi ci boppam dama koy daal di tas. nee na nag bi ko ñaareel bi menacé ne ko sëy bi dama koy tas nee na mu jaaxle daal di jëm wutali ci kër benn xaritam pour expliquer ko situation yi nga xam ne moom lay dund ak ñaareelam. ma ne ko sëñ bi nag yaa dëgër bopp doo faju ji nag. nee na bi mu demee kër benn xaritam daal di ko koy expliquer ne ko man de wax dëgg fi yàlla temps yi moom sama ñaareel bi daf ma takk taxawal ma yu ma tokk nee na suwaat ma faju suwaat ma libéré ko parce que sonn na. nee na nag xaritam bi daan ne ko diw wax dëgg fa yàlla yow tamit dangaa neexut a waxal yow pendant 1 an jigéen di la ko muñal sa ñaareel bi ku baax la demal nga faju dañ laa takk xala est-ce que takkuñu la xala. nee na mu ne xarit bi kenn takkuma xala lii xam naa stress la wala jàppal bàyyil nee na nag xarit bi ne ko diw demal nga faju moo gën. nee na bi xarit bi waxee ba sonn muy dëgër bopp xarit bi daa woo yeneen xaritam yi nee na ñoom ñëpp ñu ñëw fekk ko fa ñu toog sumb loo ko xas ko ne ko nag soo faju jiwul wax dëgg fa yàlla sa jabar ji bu tasee dañ koy jàppale mu tas ndax nag wax na dëgg yaa ngi koy lor ça fait 1 an nii rek nga daal di dëkkee moom lii nag dafa metti ci sëy bi suwaat nga dem xool lan moo waral boo ayee ci moom doo ko doo mën a dara doo ko yëg wala nga dem xool bu dee stress bi la di nga xam nga faj ko bu dee tamit xala la nga xam mais yow tànk yaa ngi toog di demee sa xelu bopp yow mënagoo xam exactement lu la dal parce que doo médecin doo sëriñ xamoo lu la dal demal nga xool médecin yi ñoom ñu wax la ndax stress la nga dem tamit ci sëriñ si ñu wax la ndax xala la wala déet mais nga toog di bëgg a demee sa xelu bopp. nee na nag vraiment xarit yi daal di koy convaincre nee na ci jour boobu la dellu daal di ne ñaareelam bi léegi d'accord naa
bul ñaan baat ndax man duma la may baat léegi faju bi nga bëgg man dinaa dem def ko d'abord dinaa commencer ci médecin yi ma xool ndax stress bi nga xam ne boobu ba léegi moom laa ko jiiñ ndax moom la su dul moom aussi dinaa dem ci sëriñ bu ko defee ma xool ndax xala lañ ma takk. nee na it bi nga xamee ne njëkk na ci médecin yi jabar ji ne woon na ko yaa ngi dem di yàq sa xaalis waaye lii du stress lii dañ laa takk xala gëmoo ko waaye baax na. nee na naka ci la daal di demee njëkkee ci médecin yi xamal ne ko amee na tuuti stress ak parce que stress bi mi ngi commencé ci le fait que bu ayee ci ñaareel bi du sentir boppam loolu rek déjà da koy causer stress day gën a yokku ci li ko dal mais en tout cas wax dëgg fa yàlla gis nañ ne moom dara waru koo mën a tere mu daal di sentir boppam bu nekkeek jabaram léegi na dem xool comme lu ci mel ni wàllu maaman ba xam est-ce que li ko jabar ji wax xala la dëgg la wala du dëgg. nee na nag ci la delluwaatee ci xaritam yi ndax moom ci boppam xamul ay affaire sëriñ parce que dafa musta gëm yooyu nee na xaritam yi ci boppam ñoo commencé di ko làmbal ay sëriñ ba daal di dajeek benn sëriñ boo xamante ne sëriñ boobu yàlla may na ko ci wàllum takk xalaaka tekki xala. nee na nag bi ko sëriñ bi fajee sëriñ bi xool ko ne ko yow dañ laa takk xala mais xala bi dañ la ko def rek uniquement entre yow ak sa ñaareel bi looloo tax boo ayee ci sa aawo bi nga koy sentir léegi nag sa ñaareel bi lañ def loo xamante ne yéen ñaar su ngeen nekkee doo ko sentir te ki la ko def tamit jigéen la. nee na automatiquement nag wax dëgg fa yàlla amul kenn ku am intérêt di ko takk xala ku dul aawoom parce que nag wax ju yegg dafa ko moom ndax moom amul beneen copine ci biti ba copine boobu di ko takk xala. ndaw si bu doon dañ ne góor a ko def mu ne xëy na ndaw si moo amoon copain mu takk ko xala mais dañ ne ko jigéen moo la ko def kon jigéen boobu mënul nekk kenn ku dul aawoom bi moo tax moom du fi nekk di chercher de 12h à 13h aaw bi kese moo mën a def loolu ndax d'ailleurs aaw bi sax su ayee moom da koy daal di sentir. nee na nag bi ko sëriñ bi waxee loolu mu daal di fay sëriñ bi yàlla dimbali ko sëriñ bi daal di koy dindil ak xala bi nga xam ne takk nañ ko nee na pendant 1 an ndekete xala lañ ko takk te ñaareel bi wax na ko mu daal di dëgër bopp. nee na nag bi nga xamee ne sëriñ bi dindil na ko xala bi nee na waxul dara moom ñaareel bi ñu commencé consommer nag carrément seen mariage wax dëgg fa yàlla nee na première guddi bi nga xam ne tekki nañu xala bi dafa mel ni jour boobu la njëkk a pénétrer jabaram bi ndax yi mu ko doon pénétrer yépp ay baaraam la te it dafa fekk ndaw si ndeysaan macha allah mel ni mu war a mel. nee na da nekkuñu fa sax di wax kenn dara dañoo continuer rek bàyyi noonu ndaxte wax dëgg fa yàlla 1 an nit ñi moom jàpp nañ ne moom tool boobu béy nga ko bu yàgg moo tax jaru faa nekk sax di wax ay ñëw leen ñu laabaan ak ñëw leen ñu tëgg. ne moom ndaw suñu consommer seen mariage bu ayee ci ñaareel bi nekk fa ñuy dund seen dund happy freedom parce que léegi moom wax dëgg fa yàlla li leen tere woon a happy deñ na mais nee na waxuñu aaw bi wow na waxuñu ko tooy na ba léegi rek aaw bi moom mi ngi jàpp ne waa ji bu ayee këram rek lay sentir boppam mais ba léegi loolu moo continuer. nee na mbokku internautes yi wallaahi atte yàlla moo gën bu nit nee na daal aaw bi amu ci lu dul xëy benn jour rek gis ñaareel bi ëmb ba diis te nee na li gën a yéeme mooy yàlla moo mën a sotal jaam nee na ñaareel bi ay jumeaux la ëmb ndax nee na bi mu demee defi écho rek te ñëw daan ne ko sëñ bi man de bi ma demee defi écho dañ ne ma ñaari doom yu góor laa ëmb mu ne ma xoolal bii sotu yàlla rek sotu yàlla de moo gën bu nit. nee na nag aaw bi au début grossesse bi xamu ko woon mais bi nga xamee ne moom li ñuy wax ne ëmb doxatu gëléem la kaw la jëm bi nga xamee ne ñaareel bi ëmb na moom ba diis gànn nee na waxuma ko ba tey dafa ëmb de parce que ñoom ñaar bokkuñu kër mais nee na daal am na lu xewoon ci kër gu màgga ñaareel bi ñëw jiital ëmbam ci la aaw bi melee ni ku tiit. nee na nag jour boobu la am la certitude de que ne xale bi nga xam ne moom la doon wax ne moo ko def kon moo ko def. nee na ba tey waxul aaw bi wow na waxu ko tooy na comme ñaareelam ëmb na te it ay jumeaux la ëmb nee na yàlla dimbali ko mu taxawu ñaareel bi nag ndax ñaareel bi vraiment du ko muñal ndax nee na sëriñ bi nga xam ne moo ko tekkil xale bi sax dañu ko yow sa ñaareel bi am na patience kii jigéen bu baax la. ne bi nga xamee ne nag ñaareel bi am na doom comme aaw bi la mayoon njëkkee nee na mu dem yëgal aaw bi am doom bi ne ko waa léegi sa jabar am na doom jour tel laa koy ngénte nee na aawo bi nag bi nga xamee ne ñaareel bi am na doom aawo bi lànk jouru ngénte li ne tegu fa tànkam watiwul ay liir uufiwul ay liir indiwul paanu njëkke indiwul sëru bàjjet indiwul affaire yooyu gars yi di def xawma ay fóot ay layset ak ay genre du genre yooyu ay sëru rabal du genre nee na aawo bi bañ
nee na moom ñëwul ci ngénte li ñëwaanul wanaadee njaay nekkul benn njëkke nee na aawo bi ne léegi nekkatuma njëkke li maanaam aawo bi kon dafa accepté woon njëkk bi parce que dafa jàppoon ne ñaareel bi du mës a am doom ci sëy bi ndax da koo takk xala day xëy rek ñaan baat far yàlla yoo yàlla waa ji def faj li muy faj boole pat ak organisé ba aaw bi léegi xam ne doom am na ci aaw bi ne nee na bëggatul njëkk bi gedd na njëkk bi. léegi nag mbokk internet di waa ji nee na problème bi tax mu indi nettali bi émission nettali dafa ne comme aawo bi def na toj-toj bii ñu dem ba xam ne moom la teewul waxu ko wow na waxu ko tooy na ndaw si am na ay seexam ñaari doom yu góoram maanaam année bee mu waroon a am doom yàlla dafa mel ni dafa boole ñaari doom yi mu waroon a am ci ñaari at yi rek jox ko benn yoon. ndaw si am na ay seexam aawo bi nee na comme ndaw si am na ay seex gedd na njëkke bi nekkatul njëkke uufiwul ay liir watiwul ay liir léegi nag mu ne wax dëgg fa yàlla aaw bi nag ku ëppal la parce que yow munoo def dara nit ñi xam ne yow la kenn waxu la dara bisu wat jot ngay njëkke nga lànk bañ ba pare nee na mu xewle aaw bi bañ lànk bañ faa teg tànkam nee na nag ci la bàyyee ba ngénte ñaareel bi passé mbokk internet di mu ne day décider fase aawo bi waaye nee na bi nga xamee ne yëkkati na baatu day fase aawo bi rek nee na ñaareel bi dafa tëb laxasu ko ne ko araam doo ko fase mukk doo ko fase ndax boo ko fasee ñu ne man ñaareel bi maa ñëw déjjati sa aawo tasaare sa njaboot bi nga am ak sa aawo loolu xalaatuma ko sama der doo ko yàq bàyyi ko rek àtte yàlla gën bu nit yàlla may na ma ay seex loo koy faseeti te nee na moom dafa pare ci aawo bi ndax xamul woon ne aawo bi am na bii xol ci moom nee na nag mu ne da koy fase nee na ñaareel bi ne ko ilaa dee doo ko fase nee na ba pare tegal ko ci ne ko sax yow sëñ bi aawo kenn du ko fase ndax aawo moo jiitu ci kër bis boo fasee sa aawo di nga toj sa gàllaaj déjjati sa kër la baaxul nee na nag mbokk internet yi mu leen di laaj moom ñaareelam bii ban façon nit la ndax wàlliw bu làqu la walla nan la nit di defee lu ni bon lii sa jëkkër bu ko fase nga ne ilaa dee doo ko fase nee na ñaareel bi da koo jaral lu ne mbokk bu mu xam woowi na la ne dimbali leen ma diw bu mu fase diw ndax bu fasee diw dinañ ma ko jiiñ beneen bi mooy góor du fase aawoom ndax bu ko fasee dinañ ne man ñaareel bi maa ñëw pour déjjati ko te yàlla xam na ne moom moo ma def lu metti loo xam ne famille bi kenn xamu ko lu dul man ak sama jëkkër ak ay samay xaritu jëkkër léegi nag waa ji nee na moom yéen ñaareelam bi bu ngeen ko doon qualifier fu ngeen koy qualifier beneen bi mooy ndax décision bi nga xam ne ñaareel bi mi ngi ko laxasu naan ko doo fase aaw bi ba mu jaral ko di woowi mbokk yi pour mbokk yi ñaan ko njekk bu mu fase nee na ndax mu mujjee accepté li ñaareel bi wax mu bàyyi wala mu fase aaw bi ndax nee na moom dafa suur aaw bi ndax xalaatul woon ne aaw bi dina ko def jëf ji boo gisee boobu ba léegi mu doon tendeefal naan xalawuñ ko dafa jàppoon ne aawo bi rek maanaam da koo classé woon daal fiiroon na rek mais eggul mbonam eggul ci yenn yi ay ca mi ngi noonu mbokk internet bu ngeen amee lu ngeen wax waaj rek ngeen waxu ko man moom li ma lay wax mooy sa ñaareel bi ku baax la yàlla na ko yàlla defal jàmm moo tax li may wax rek yàlla gëmmul nelawul gis nga li ne sama xol li ne ci xolu keneen yàlla xam na ko jarul sax nekk fii di prouver ay non man damaa rafet xol man damaa baax jaru ko gis nga yàlla xam na li ne sama xol xam na li ne ci xolu Kanasatu bu fekkee ne man Kanasatu daf maa yéene jàmm man yéenewu ma ko jàmm yàlla mooy doon arbitre bi man damay gis Kana di avancer rek man may dellu ginnaaw parce que yéene néeg la boroom a cay fanaan ñaareel bi tamit gis ngeen yéene néeg la boroom a cay fanaan dara gënul neex nga daal di am ay seex yu góor xam ngeen ne ay seex yu góor dafa neex même ay seex yu jigéen sax dafa neex mi ngi noonu yàlla baax na yàlla na ko yàlla defal jàmm rek te ndaw si tamit wax dëgg fa yàlla mu bàyyi ci xel xam ne àddina amul solo décision yàlla kenn mënu koo dindi dangay sonal sa bopp rek maanaam jéem waaye yàlla moom décision am toujours moom mooy mujjee kon nag nañ ko rafetal ay ca mi ngi noonu ba tey rek di daal di nuyuwaat bu baax a baax suñu maam a Tabara Diène depuis Pikine a tali bu mag maam booy kontaan naa ci yow yal na la yàlla defal jàmm may la gudd fan bu ànd ak wér nga yàgguñoo gunge di seetaan émission nettali vraiment sa sët bi nga xamee ne liir naa commentaire am mu ne sama maam du dox du gis mais soxna Faatu ku ko romb rek mu ne la tegal ma Ndey Faatu ñu koy jox suñu ay téléphone ba des fois dañuy bëgg a génn mais duñu bëgg a génn nangu téléphone bi ba à la fin dañoo mujj jëndal ko digital parce que moom tous la yoroon macha allah maam booy kontaan naa ci yow maam a Tabara Diène depuis Pikine tali bu mag di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér am naa mbégte nag vraiment le fait que ngay seetaan émission nettali ba pare bëggu ko ba pare sa sët bi nee na mu nekk sa wéttal kontaan naa ci trop di jaajëfal tamit bàjjanam boobu nga xam ne nee na
moo tax nga xam émission nettali ba nga accro ci bëgg ko trop ba ñu jëndal la digital pour nga koy dégloo nettali. di jaajëfal tamit sa njaboot gi nga xam ne gis nañu sa bëgg-bëgg ñu daal di lay jëndal portable digital pour nga mën a déglu émission nettali. ñooñu tamit maa leen di nuyu bu baax a baax, nuyu sa sët bi nga xam ne moo jottali affaire bi ci li nga xam ne moo di émission nettali daal di koy def commentaire. may jaajëfal famille boobu bu baax a baax, bég naa ci yéen. waaye nag sama maam moom sama maam Tabara Jéen Pikine bu mag, kooku moom kenn demul mu des, kooku laa gën a kontaan ci moom, di ko sàkku ñaan ci moom. maam booy maa ngi sàkku ci yow ñaan, parce que nag am na lu olof wax, mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. may sàkku nag saa yoo dégloo nettali nga daal di may sànni ñaan, nga yàgg ñoo gunge ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. di la jaajëfal bu baax a baax ak waa Pikine ak tali bu mag bu baax a baax. waaye duñu fàtte Mor VIP depuis marché central. Mor borom mbaax la macha allah, ginnaaw sañse yi may sañseel na Kanasatu, sañseel na Assu borom nettali en français. ba pare man mu daal di may jox sijaada ne ma dee si julli di ma ñaanal. kon nag Mor yàlla na la yàlla defal jàmm, place bi yàlla yokku ko ba nga yëg ko. Tafa séduction duñ ko fàtte benn yoon, moom tamit ca marché central. sedd bi ñëw na, daw leen gaaw dem ca sa Tafa séduction mu jox leen ay xeetu baax comme ça ngeen gën a mën a charmer gars yi, gën a mën a def ba mu baax. nga xam ne comme da ngeen a bañ ñaareel yi ba ñu ñëw, da ngeen di daw gaaw dem ci Tafa séduction. j'espère que Tafa ku ko xamul dégg nga ko, mi ngi marché central bu Thiès di jaay ay astuce yu am jom. ay ca Tafa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci parfum yu am solo yooyu. comme li may wax rek, xet gu neex day dundaru, te macha allah sa bitik bu ku fa dugg am envie ton ni lépp, ndax nag xet gu neex gi nga xamante ne moo fay daal di gilli. Ismaïla Fall depuis Wakam duñ ko fàtte benn yoon, moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax. wa dëgg fa yàlla borom baax la Ismaïla Fall, yàlla na la yàlla defal jàmm. macha allah kontaan naa ci yow. Soxna Ngom Jurbel maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la remercier nag ci treize yi, kontaan naa jërëjëf. di remercier internet yi nga xamante ne apprécier nañu sama treize yi macha allah. di ngeen tax saa yu ma fireekoo dem leetu jiwaat ay treize incha allah. ay ca mi noonu, merci beaucoup. di leen jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi. nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp. joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali. d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe. te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo. ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79